asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di jiital ci nuyoo bi ak ziara bi nag Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kulu murit di ñaan yàlla mu may ko fan wu gudd lool wu xànd ak wér-gu-yaram di ziara mboolem njabootu Cheikhul Khadim gépp ak mboolem jullit yëpp. waaye di ziare nag mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal di ko teg ci loxob Serigne Abo Baraka Mbacké xalifa Cheikh Mouhamadul Fadal di ko jàllale ba ci mboolem ay rakam yi mbokkal Serigne Falilou Mbacké yëpp bàyyiwuñu kenn. ñu jàkkaarloo nag ak sang bu sell bii ngeen jàkkaarlool di Serigne Abdoul Karim Mbacké makaarimul axlaaq moom Cheikh Mouhamadul Fadal di jëmm joo xamee ni saa yu ñu jàkkaarloo ak moom xel dem ci ak taalibe xel dem ci liggéey xel dem ci ëmbal jaami yàlla yëpp yërmaane. ñu toll ci waxtu woo xam ne si nag dafa bëgg a jublu ci toolam yee nekk ca Touba Bogo. Touba Bogo di suuf su am histoire ci yoonu murit ku ne xam na diggante suufu Touba Bogo ak Serigne Falilou Mbacké ak jumaa yi Touba ji. Serigne Abdoul Karim Mbacké nag nekk fa liggéeyal Serigne Touba ànd ko ak njaboot gépp mu toll ci waxtu nag jublu ci tool ya liggéeyub ruuj. ginnaaw bu mu ci waxtaanee ak kilifaam yëpp nag mu fas yéene yëkkati kàddoom soññ ci mboolem ñi nga xameen ci mooy seen jëwriñ ci kër Serigne Touba te jaaree ko ci Serigne Falilou Mbacké waaye nag soññ ci mboolem soppe yëpp waaye soññ ci mboolem wóolire yëpp. liggéey boobu nag war a doon juróom-ñaari fan ci weeru mai 2023 muy liggéeyu ruuju toolu Touba Bogo yu Serigne Abdoul Karim Mbacké. xam ngeen ne yéen a ngi jàkkaarloo ak plan bu am solo bii Serigne bi nësër fa liggéey bu am solo lool boo xameen ci bëgg a yaatal liggéeyu Serigne bi. bëgg a jàppale taalibe yi loolu képp moo tax Serigne Abdoul Karim nekk fee ca Touba Bogo fas yéene faa liggéeyal Serigne Touba muy sàkku ci taalibe yi nekk Dakar nag ak mboolem jëwriñ yi ñoom ñëpp bu ñu nee suba la maanaam le 6 ñu fanaan si waaye liggéey bi nag ma ngi fas yéene door la 7 ca Touba Bogo muy liggéeyu ruuj. kon li ñuy jëkk a def mooy bàyyi kaddu gi ak Serigne Abdoul Karim Mbacké makaarimul axlaaq bu mu Cheikh Mouhamadou Fadal mu yëkkati kaddoom jëmale ko ci wootab liggéey boobu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. sëñ Mortal de sa tàmbali bi daanaka doy na tàmbali la mottali la ndax sëñ nun moom boo tuddee xasee tudd sëñ Muntaxa rek daanaka ubbi nga tëj nga ndax nun sunu lépp mooy li sëñ bi bëgg ak ndigalam rek awatina nga boole ci nag sunu sëriñ di sëñ Abo Mbacké ak rakam yu baax yi yëpp. léegi nag li nga ko waxee rek liggéey bi maa koy ñaan mu doon dimanche niñ ko daan defee rek daan nañ ko santaane nag ñu di ci woo mboolem njaboot gi ak wëllëre yi ak soppi yeeg ñëpp ñu ñëw jàppale nu ci liggéey bi ba mu mel na mu war a mel. léegi nag ni ko sëñ Mortala waxee rek sëñ Mortala dañuy bëgg mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk fu mel ni Dakar ak fu sori samedi le 6 ñu fanaan si fii bu defee dimanche yi ñu mën a teel a jublu ci liggéey bi ndax bëgguñu mu yàgg. noo ngi leen di woo bëgg ngeen ñëw ak jàmm ñu liggéey bi ci jàmm ngeen dellu ci jàmm yàlla nu ci yàlla jàppale ma mel ni mu war a mel niñ ko bëggee. jërëjëf Serigne Abdoul Karim Mbacké makaarimul axlaaq moom Cheikh Mouhamadul Fadal. kon mbokk yi ñoo maase dégg ko Serigne bi ma ngi sàkku njaboot gu sori gi muy ña nekk Ndakaaru ñu fanaan ci gaawu juróom benn fan bu ñu xëyee di dimanche nag juróom-ñaari fan ci weeru mai ci la ñu fas yéenee door liggéey bi ca Touba Bogo kon ñu bàyyi kàddu gi ak Serigne Fallou Galas Diatara. jërëjëf ñoo ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan ñëpp ak képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu ni nga ko waxee rek du jar baamu ni nga nuyoo kilifa gu mag gi mu Serigne Mountakha ak njaboot Serigne Touba nuyoo ko Serigne Abol Baraka muy xalifab Serigne Fallou
nuyoo ko njabootu sëñ Fallou yëpp rek ñu nuyu it sëñ Abdou Karim mi nga xam ne woote bii bi ko yàlla dogal ci moom la sababoo muy suuf su tedd si nga xam ne sëriñ Falloo ko gor sanc ko muy Touba Bogo liggéey la fa yàlla nu ne muy suuf soo xam ne suuf yi nga xam ne mën a si faa jëlee njëriñ dara féetewu ko ci kaw ndax lam fa nekkoon moom di jëmmam di fa liggéeyee noona moom nag suuf sa nga xam ne moom la yàlla dogal muy suufam foofee ca Touba Bogo mu bëgg faa liggéeyal yàlla ni nga ko waxee te liggéeyal yàlla bokk na ci li ci féete kaw suufu sunu borom si nga di ko jeqi di ci bay ndax Serigne Touba mel ni bokk na ci lim daan wax ni bokk na ci li mu war a liggéeyal yàlla muy jeqi suuf si waaye nag yàlla dogaloon na ci moom ay gàllankoor yu tax loolu mënutoon a am njabootam gi nag taxawee nañ ko sëñ Fall nag amoon ci taxawaay bu rëy moom nag barab yooyee nga xam ne dagg na ko fa defar ko ba mel nee mu mel mu war a am liggéey yu mu fa war a liggéey loolu ci lay wootee mboolem koo xam ne mooy jëwrinam mboolem koo xam ne soppeem la ndax koo gis am nay soppe te yàlla dogal na ay soppe moom yàlla may na ko ci lu kiimaane ndax taxawaayam ak melokaanam ak bëggam ci nit ñi sopp ko ngir loolu soppe nag képp ku ko am te lay tax a jariñu nga xam ko te woo ko ca day mel ne cofeel ga kon kenn du xamati ni muy tudd moo tax bu woowee njabootam ba noppi day woo soppe yi woo am di jàmm yi woo dëkkandoo yi woo ñëpp le 6 moom wax na ne waa Ndakaaru ci la ñuy teew si ngir mën a teel a dem waaye daal le 7 dimanche mooy liggéey ba dégg ngeen ko ni mu ko waxee ci kàddoom ne bëggul mu yàgg dañoo wax ne nag nit bala nga koo mën a jariñ faaw nga liggéeyloo ko ku la bëgg a jariñ ku ne dana la liggéeyloo mooy lan jariñ boo koy def nit ci yàlla nga koy jariñ te liggéeyloo nit ci yàlla day fekk nga bëgg koo jariñ ci yàlla moo tax Serigne Touba doon wax ne joxuma leen njariñ dama leen a jox liy indi njariñ nafaani naafihu dunya wa oxra naafihu bi ma bihi taatihimul manaafihu yàlla jox na ma njariñ waaye yéen dama leen a jox liy indi njariñ li indi njariñ nag wala ko nit am faaw nga won ko liy indi njariñ loolu rek mooy wootib sëriñ bi kon woo na ñëpp woo na bokk yi woo na bokki taalib yi woo na waa këram woo soppi yi woo ñëpp nga xam ne daal le 6 ñi nga xam ne dañoo sori bëgg nañu teel a ñëw bu dimanche fajar ñu sóobu liggéey bi def ko ni mu ko bëggee ba mébétam yi nga xam ne mébét na ko ci tool yi yàlla àggale lépp yàlla na ngeen fi yàgg ñëw yàgg ko fi fekk mu yàgg koo woote allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim. jërëjëf Serigne Fallou Galass Diatara kon mbokk yi woote baa ngi noonu liggéey baa ngi noonu juróom-ñaari fan lay doon ci weeru mai 2023 ca Touba Bogo Serigne Abdou Karim Mbacké da ci soññi ñëpp njaboot gi féete Ndakaaroo teem dégg ngeen ko gaaw juróom benn fan la ñuy fanaan si bu ñu xëyee teel a door liggéey bi nag kuy soppee di wëllëre di xarit di am di jàmm di góor di jigéen sëriñ bi bàyyiwul kenn képp koo xamee ni si mës ngaa toog ba am aajo wala yitte wala cofeel sëriñ Falilou Mbacké tax mu jaral la nga ñëw fii ci Ndindi sëriñ baa ngi lay woo transporteur yi ak chauffeur seetem sëriñ bee ngi leen di bàyyiloo xel liggéey bi bu baax ndax saa yu musaana woote foofa dana gis transporteur yi ak chauffeur si nañ ciy jàppee diggante buntu këram bii ba ca toole ca Touba moo ci yóbbu nit ñi si jàmm ak salaam delloosiwaat leen ci jàmm ak salaam ñu mel ni Serigne Ousmane Touré Serigne bi nee na ma ngi koy sant ci li weesu woon lépp te koy yëgalaat liggéey bi ak ñu mel ni Serigne Mouhamadou Dikko ak Serigne Abdou Sy ak Serigne Ndiassé ca Thiès ñoom ñëpp daal Serigne baa ngi leen di wax ñu jàppale leen ci wata yi ni nga xamee si noonu lañ ci daan jàppee noonu lañ ko daan defee kon mbokk yi liggéey baa ngi noonu ak Serigne Alsane Gueye waaw sëñ baa ngi séentu ñëpp tey sant ñëpp kuy ñëwatem nag na nga indi jumtukaayu liggéey jumtukaayu ruuj képp ñëpp xam nañu ko te ku ñëwatem nga topp ci jëwriñ ya fa sëriñ bi teg déglu seeni directive yi leen sëriñ bi jox lu ñu leen wax ñu def ko jumtukaayu ruuj nag ñëpp xam nañ ko ku jëm ci xare da ngay yóbbaale jumtukaay kon kuy ñëw na nga indaale jumtukaayu ruuj nag yaakaar naa ñëpp xam nañ ko sëriñ baa ngi sant ñëpp tey séentu ñëpp wasalaam